Filma danse tugi suñ ma fa. Filma danse. bete bande annonce épisode 18 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ci chaîne bi di la wax ne bu nekk abonné goo abonnéel gaaw bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a jot let's go. dañu koy dooree ak résultat bi nga xam ne jóge na ci médecin bi daal di jox victoire kii di Juma Thiam wax xësaane ko kii daal am na ndaw dëggantaan maam bu góor nag daal di feelu maam bu jigéen ci wet ga ak mbégte ak kontaante attaqué ko nee na ko humilier ko ba pare ne ko am naa ndam seen kaw yow ak yaayu Juma Thiam li ngeen fogoon li ngeen yéenoon Juma Thiam dalul ko tey am naa ndam seen kaw ndax ci médecin bi laa jógee léegi mën a xësa ak Juma Thiam waaye médecin bi jox nañu ndam lu set wecci nee na Juma Thiam am na ndaw mu mel ni kon ñun ñëpp lu ñu doon xaar daal dina génn muy nekk résultat bi nga xam ne moom mooy setal Juma Thiam mu mel ni gannaaw bi xësaa ebalee Juma Thiam na ko demal sa kër maam nga toog fa bi mu ñëwee maam bu jigéen daal di ko wax ay kàddu na ko fii waroo fi woon ñëw parce que da nga waroon def direct ak sa kër jëkkër maam bu góor nag daal kon feelu ca wet ga ne ko loolu duma ci ànd ak yow benn yoon ndax li may bañ mooy mu dem foofu Issa Ndiaye topp ko di ko turti di ko wax lu nekk kii di xësaa nag Issa Ndiaye daal di ko araftu moom it ne ko Juma Thiam daal ci kër gi wala yow nga génn ci biti yaag moom yéen a xam fu leen neex ngeen jëm kii di maam bu jigéen nag waxoon na Juma Thiam ne ko boo leen jógee hôpital rek utlul direct sa kër jëkkër idi tamit ci wet ga waxoon na xësaa ne ko yóbbul sa jabar hôpital boo leen fa jógee ngeen ñib si ci kër gi ngeen affronter problème bu mel ni gars yi kon problème yi ñu doon daw mujj nañ ko am ndax mère Issa mi perewut sax pour bàyyi leen dara perewut sax pour may leen dara ndax résultat yi nga xam ne xësaa jëlee na ko ci médecin ba yegee na ko ci maamam bii di Issa Ndiaye waaw wala déedéet ndax buñ gisee mère Issa daal di attaqué Juma Thiam ci diggu ndab li maanaam ci boolu añ bi daal di ne ko indiwoo sër indiwoo dara kon mu nekk problème yoo xam ne mu ngi door a démarrer loolu moo tax ma ne est-ce que kii di xësaa jox na preuve ki nga xam ne moom moo nekk maamam bi preuve yi ñu jëlee ci médecin bi jàpp naa ne nag bu ko joxoon preuve yi kanaa maamam bi kii di Issa Ndiaye lu ko waaye waxal xam ne intellectuel la xëy na xësaa bu ko waroon preuve yi dina teg ngandaay yëpp ci suuf waaye gis naa ne mère Issa moom perewut sax pour teg ngandaay ci suuf nu mu pere dëggantaan waxoon naa leen ko mooy fi mu jaar ba takk sëy yi moom daal fas yéene na fa jaar ba tas sëy yi ak lu mu ko jaral nag dina ko def waaye on verra nañ dem ci kanam xësaa nag man li ma koy wax mooy mu porter sa jabaram ndax ki nga xam ne moo nekk Juma Thiam xësaa rek moom moo nekk seule personne boo xam ne moom moo ko mën a protéger ndax mënoo takk sa jabar andi ko sa kër maam ba pare sa maam di ko torturer di ko wax yenn kàddu yi di ko wax lu ne yow nga toog fi nga toog rek il est temps pour xësaa maturité il est temps pour xësaa moom it ji ma màgg tuuti ji ma doon kilifa tuuti ji ma doon responsable gëm na situation yi mu nekk nii moom moo ci mën a génne boppam waaye situation yi Juma Thiam nekk nii tamit moom rek moo ko ci mën a génne ndax olof Njaay kat da faral di wax ne li ci maam sët moo koy donn kon nag xësaa na niru maamam ndax defante bi gën a mën a neex mère Fatma Thiam moom lépp lu mu dugg rek jàpp naa ne mën na ci génn ndax mère Fatma Thiam mii gëw moo ne dina taxaw ak Daba Thiam di wax kàddu yi jënd glace kii lu mu jënd ci glace bëri na de mère Fatma Thiam daal lépp lu mu dugg daal moom mën na ci génn en tout cas waxtaan bi nga xam ne waxtaan na ko ak Daba Thiam moom li tax muy koy def di ko masu ci affaire Juma Thiam bi yooyu yëpp mu ngi koy def pour lan pour bëgg alkaali daal di sëy ak ki nga xam ne moo nekk Nogay mais gis nañ tamit ma xujataal daal di waxtaan ak ki nga xam ne moom moo nekk Daba Thiam mu mel ni daf ko waxoon na ko saa boo pere rek sa réponse maa ngi koy déglu mel ni Daba Thiam daagu na ba kër ma xujataal daal di wax ak moom jël affaire yëpp teg ko ci loxoom ne ko lépp mu ngi sa loxo doxalal waaye est-ce que kii di Nogay na d'accord sëy bi lu tax ma wax loolu question bu may posé la ndax gis nañ Juma Thiam li ko dal nii bi mu amee Nogay taxawaay bi nga xam ne am na ko ci jooy na ci jooy métti ba taxaw ne moom sëy bi nga xam ne dafa war a am digganteem ak alkaali sax moom sëy boobu da ciy daal di génn ba set ci wecc lu tax mu ne daf ci génn parce que bañ na li dal Juma Thiam dal ko ëllëg ñu ko ci toroxal wala ñu ko ci wax naka surut noonu gis naa ne nag problème moom mëntu ñàkk ci sëy bi ndax série bi di bete amul benn sëy boo xam ne takk nañ ko ba fi mu toll tey nii te amul benn problème kon sëy yi fi jot a am yëpp am na problème moo xam avant sëy bi di am la moo xam ci biir sëy bi la moo xam après sëy bi la mais problème mëntu ñàkk ci sëy bi ndax dëgg fi yàlla te sëy yu bëri tamit problème mënu ci ñàkk kon kii di Nogay jàpp naa ne moom it dina indi beneen jafe-jafe beneen gàllankoor ci digganteem ki nga xam ne moom moo nekk alkaali daal di bañ sëy bi kon mën nañu jàpp ne beneen jafe-jafe dina amaat ci diggante bi kon lii lañ jëloon mu nekk analyse boo xam ne dañ ko def ci bande annonce bi épisode bi nag dañ ñëw gën a yaatal incha allah kon gars yi maa ngi lay wax ne bu nekk abonné ko nga abonné ci chaîne bi bu dee sunu vidéo bi neex na la nga amee ko may ñu ay kër ci commentaire yi yaa ngeen jëf